xanaa gaa yi Israa'ilu tey reere nañ xatar yu wex xat yuñ foogul Iran tas na seeni kër. xanaa gaa yi Israa'ilu tey reere nañ xatar yu wex xat yuñ foogul Iran tas na seeni kër. ci diggante démb ak tey taluñ lekk bay nelaw nde xam nañ ne yeenañ gaynde guy fadd seeni jur. Leerug Touba. dañoo dal ci aw laalaake nañ xulli seeni gët ñu tuuf leen ci pëndëb kaan yi dootuñ fasee ki lor. añub seeni tooñaa ngee ngi noo nii bu ëllëgee du ngeen fekk dit du gaynde baabal fa seeni xar. na ngeen noggatoo waaxal sa ay at te kenn waxul misaal baa ngi nii mos leen ko dee leen ci seeni mer. ndaxam Tel Aviv tey jii Iran saggi nab sagam te jum yaa nga jëm ay faa ma ngay màbbu seeni kër. ña ngay làqutoo koy yuuxu ñoo gétti ay seren yooye faf nañ noppi ndax ñoo ko dàq ser. ku ne niru mbëttam lool li booloo ci biiri pax ministère ba ak waa nguur ga daw génn seeni kër. ku ne niru mbëttam lool li booloo ci seeni pax. Leerug Touba. ministère ba ak waa nguur ga daw génn seeni kër. fofal naaw ya faf nañ gaare mboolem école yi tëj te seen marché yaak seen gaar ya tas nañ tasar. te mennam Iran moo jóg janoog ñoom te yokkiwul bu jullit ñi booloo woon ñu far léegi seenu tur. Iran jullit ñaa ngi lay seetaan akay sot jullit ñaa ngi lay seetaan akay sot bu ëllëgee danaan jot ci congum lor danañ teggi seeni nar. moo tax kartanug lislaam nga daan not ci bépp gox dafay tàmbulee saayam dafay nammama bu far. moo tax gaa yi sampoon diine not ñépp bañ demee dañoo bàyyiwul kuutal yu fiy donn seeni mbir. lu tax Amérique xëy gém bu càppaaculim ca kaw mu sàlloo di roy ñuñ diine muy mabbu seeni kër. lu tax Amérique xëy gém bu càppaaculim ca kaw mu sàlloo di roy ñuñ diine mu sàlloo di rey ñuñ diine tey mabbu seeni kër. yahud yaa ngi rey ñuñ xas ay xatte kenn jugul Iran rekk lañ yaakaar ci kuy wallu yooyu lor. reyoon nañu Ismaayilu ci yongu dellu rey njabootam ya rey Yaxya te moom lañ fa yàgg wër. ñu songoog Yaman rey nañ fa mbooloo te yokkatuñ ñu koy yong xisbullaahi boomaale seeni mbir. ñu songoog Yaman rey nañ fa mbooloo te yokkatuñ ñu koy songu xisbullaahi boomaale seeni mbër. te lii lépp jullit yaa ngi koy gis te kenn jugul defuñ lëf lu dul toog naa ña ngay ñaawlu yooyu mbir. Siréeg Yaman ak waa xas seen dund téyatul yahuud yaa fa taal aw ay ba suuf yaa nga tàng jir. bu jullit yi booloo woon te faf takku jóg taxaw ci ginnaaw Irak kon lee yahuud ñàkk yooyu cër. te nucléaire yi ñuy gàntal jullit yépp nañ ko xam araamul ñu daas ngànnaay lu ñuy aare seeni kër. a'idduuhum teg mastata'tum la yàlla wax. te nucléaire a tiital noon yi kenn tiitatul gobar. Iran def na ndam jëf na yi jaloo reyam yu ñëpp gis na ngeen àndandoo sargal ko gor yaa ngi ñoo di gar. gësam nañu raayaw noon ya ba mu rot ci seeni wal. gësam nañu raayaw noon ya ba mu rot ci seeni wal. ni raayaw Abu Sufyaanu daanoo fa waa Badar. Iran yal na am tawfeex te am ndam lu duutu fay nde mooy amiram lislaam ji moo jàpp noonu yëtër. li lee tax ma jóg man baas te koy bakk ci xelim ak ay muulu Israa'ilu yal nañ tasee ki lor. ci Leerug Touba. Leerug Touba.